ma jóg te jooy gaayu baax yooye sëriñ bi tuddoon caw ka jooy leena yow ndax yàlla fay laati ma jóg te jooy gaayu baax yooye sëriñ bi tuddoon caw ka jooy leena yow ndax yàlla fay laati dinaa fi jooy man taya kaar ci ngëneel ak pay ci Yàlla mi bind ardan wa samawaati bëccëg yi jooy nañu leen guddi yi jooy na kaza mboolem at ak weer yi ak bis yépp jooy naati ku ñàkk gaayile ak seen jikko yi ñu amoon sa xel du dal mukk ngir ñoo yebbu yiw yaati bu guddi dee jon nga gis ñu jëm ci Yàlla bu wér di jaamu tey rafetal seen jëf di tuubaati dañ daa taxaw guddi tey jaamu ba fàtte nelaw jaay nañ larax jënde zikkar kulla zaati seen lal ya kersaw nañ ba fàtte nañ ku ñu xam duñ tudd faate ki baale fil maqaalaati seen lal ya kersaw nañ ba fàtte nañ ku ñu xam duñ tudd faate ki baale fil maqaalaati bu faati génne akub taaram bu rëy ba mu yor nga gis ñu dellu ci Yàlla ak sax ci taati seeni waxit moo di sikkar seenu wettalitam du weesu Yàlla ki kéemaanam yu rëyaati ñooy gaaye not seeni noonit not gu sax ta rafet ba mujj nañ ami may teg ci karaamaati seen néeg ba dey ñeenti jën yi lañ ko far taxawal te ñeenti jën yile mooy tabax wilaayaati seen néeg ba dey ñeenti jën yi lañ ko far taxawal te ñeenti jën yile mooy tabax wilaayaati mooy xiif bu yàgg ta ànd ak noppi neewi nelaw te neewle ab jaxasoo mi andi aafaati seen yoon wa day ñoddi nit sellal ko far ayibam soril ko saytaane ak gaayam yu bon yaati ñoo jublu Yàlla bu wér te duñ ci boole hawa ñoo ame ay jagle ñoo dëkkit ci xayraati tuub ak ragal Yàlla ak yaakaar ko nag ci lu ne ak dëkke njàqare ngir tuumal bakkan yaati ñu dëddu ñoo sàmm ñoo wakilu ñoo mën a muñ te ñoo rafet jikko ñoo am kulla xayraati ñu dëddu ñoo sàmm ñoo wakilu ñoo mën a muñ te ñoo rafet jikko ñoo am kulla xayraati ñoo sax ci ak cant ñoo andi lu Yàlla dogal duñ geesu kenn ci seen jëf ñoo di mbëriyaati kuy tukki day fàggu yóbbal wut ku xam fa mu jëm mu wan ko yoon wa bu wér mu jóg te aw caati mu fàggu yóbbal te am nga naay lu muy jafandoo am àndandoo yu mu bokkal pas-pasam yaati te ak ragal Yàlla mooy yóbbal bu am ba njariñ nga naay la mooy sax ci am njàppit saxal kooti te ak ragal Yàlla mooy yóbbal bu am ba njariñ nga naay la mooy sax ci am njàppit saxal kooti ko gis ci ñoom am na xam-xam
sàmm lool ta yaru tay yare tay yéegi kullan bil ishaaraati koo gis ci ñoom nit ku baax la tey ku jub ta tabe amugu ragal yàlla tey laa biiri nit ñaati koo gis ci ñoom mi ngi feeñal yoonu yàlla bu wér am itte joju rëy na lool te jëm ci yàllaati koo gis ci ñoom mi ngi feeñal yoonu yàlla bu wér am itte joju rëy na lool te jëm ci yàllaati ma jooy gaayu baax yi aw ci yoonu nabi yow yàlla jullil ci yónneen kulla zaati kuy toog ci seeni jotaay tey roy ci seeni melo amuk texey nag bi fadlillahi roy caati luñ man di am ci ngëneel roy mustawa ko waral laqad kaana lakum jangal ta roy caati luñ man di am ci ngëneel roy mustawa ko waral laqad kaana lakum jangal ta roy caati seeni ngëneel sax xajul cib téere mbaa di ko wax mbaa nettali seeni kéemaan kenn du lim kooti bokkoon na seeni melo muy géeju ilmu shariatin wa ilmul haqiqati bu leer baati daawu ñu def dara njëkku xam gu wér gu tegu ci alxuraan ak hadis bam leer ñu jëf jaati ngir képp kuy gindi aw nit mbaa di not bakkanam tegeejul njëkki worom galer naati ñu doylu lañ dañu daa muñ wépp waxtu jot mboolem moy ak musibaak luy bijji afaati ñu doylu lañ dañu daa muñ wépp waxtu jot mboolem moy ak musibaak luy bijji afaati dañ daa toroxlu te dëggal dëddu àdduna it mboolem lu ñuy ñoddit du weesu yàllaati seenu melo moo di xam-xam ak lewet duñu te lenn duñu weddi mukkit ay maqaamaati yow yàlla yal na nga dolli mbégte ak sa ngërëm ca gaaya ak seeni soppe maynu jannaati yow yàlla yal na nga dolli mbégte ak sa ngërëm ca gaaya ak seeni soppe maynu jannaati wasalli daban bi taslimin ala zanadi muhammadin ma khadimin sil futuhaati wasalli daban bi taslimin ala zanadi muhammadin ma khadimin sil futuhaati alhamdulillahi rabbil alamin mbokki kon xasida gu am solo googu sëriñ Fallou Mbacké ibnu sëriñ Modou Mbacké moom sëriñ Abdul Xaadir moo ko def di xoqal bu kaaw mu barkeeloo ci xasida ak maamam ju tedd jooju maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbacké waaye indi ko ci làmmiñu wolof ñuy ñaan rek képp ku ko déglu nga ñaanal aji biral ji Abdul Xaadir Buso sunu borom sàmm ko te aar ko waaye ñaan aji way yi sëriñ Fallou Mbacké moom sëriñ Modou sëriñ Abdul Xaadir sunu borom gën koo sàmm te gën koo aar waaye duñu fàtte it suñu xarit sëriñ Abou Mbacké moom sëriñ Basiru Moor moom mi nga xam ne bokk na ci li ñu ci gën a soññi alhamdulillahi rabbil alamin